man bés bi ma njëkkee dégg kàddu yi. wallaay dama am problème. dama mës a wax ne. lii nañ ko bàyyi. jekkul jaaduwul parce que man mbër yi laa gis ñu leen def nii ah. mbër yi ak politiciens yi laa gis ñu leen def nii ah. sëñ Saliou bu génnaan nit ñi buñ ko séenee groupe la ñuy def ci suuf. nee nañ sëñ Fallou lañ ko daan defal muy wax ñu naan ko maam xaw ma lan. contexte fi jamono toll. sëñ Mountakha dem ba escorte bi ñu ko indiloon motard bi mu toog parce que du affaire buur du buur. c'est-à-dire dañuy jaawale sëñ Mamor. maa ngi koy nuyu bu baax. mu Cheikh Mamadou Mourtada. di liggéey bu am solo ci dëkk bi. di am ay investissement ay juróom-benn milliard sur fonds propres te du laaj kenn. day dem ñaqi def ci. bu jeexee mu toog xaar leneen. te kenn musu koo dégg ci lenn. mu ne képp ku jàpp ne sëriñ pouvoir la. da ngay nax sa bopp responsabilité la. sëñ Mountakha dafa xam ne dafa am responsabilité. ñu bëgg koo def buur. di ko topp di yuuxu ak ndiiraan. te mu jóge ci jumaa ji. ak ni mu fàttalee nit ñi ne leen farata la. jaamu yàlla la. sunu borom santaane ko moo di ko def. waaye def gi mu koy def cee jublu pas-pasam digganteem ak Serigne Touba. def gi mu koy def cee jublu addiye lim ciy jëlee ci teyaaba. daf koy def addiye Serigne Touba. nee na loolu moo ko indi ci jumaa ji. ndax buntu këram jumaa nga fa. wallaahi mais ni ko nit ñiy def. yóbbu yëf yi ci affaire àddina. yor sa portable di filmer ñii di yuuxu naan jërëjëf sëñ Touba ci mbedd yi te mu jóge ci jumaa ji. ak jumaa ñu ne kenn amul droit sax ubbi barab bi ngay jaayee. kenn amul droit yëngu. bu ñëwee toog duñ ko may jàmm dañ koy fekk fi mu yoree kurusam di rawlaat di ko nuyu. te ñëpp nee nañ jumaa bu nit waxee nga ne ko noppil sax. yow amoo juma. yow nga fekk xalif général toog yore kurusam di wéetal yàlla nga di ko nuyu. mu génn nga di ko topp ba loolu métti ko. bam jaral ko mu bañ a ñëw. man sax dama ciy jaaxle ajjuma ji barki démb rek. jug naa di ko wax. ndax nañ xam ne juma dafa sell wa anna al masajida lillahi fala tad'u ma'a allahi ahada. waaye li am solo mooy nañ xam ne jàkka dafa sell. nit ñi xew nag Cheikh Mouhamadou Mountakha. ci làmmiñam laa nangoo. bi ñu koree ba bis bi delsi. ajjuma ji ci jëkk. wax na ma ne man de jumaa ji dama ko def liggéeyal Sëñ Tuubaa. ndax lépp lu may def ci jaamu yàlla rek dama koy def ngir jëmmi Sëñ Tuubaa ndax loo tax ñu bind ñu. waaye tuyaaba ju ma ci am. addi Sëñ Tuubaa la ko def. julli gi may julli si ajjuma rek lu ma itteel la. ngir pëste sama digg Sëñ Tuubaa. waaye de àgg naa ci jaaxle ci nit ñi def daanaka metti na ci woon metti goo xam ne adduna ji ñu ci bëgg a dugal daanaka xaw na maa jaral ba julli ji. moom ko wax ci làmmiñam tam ko dem laaj ko mu wax la ko. maa moom yàlla. kon loolu itam nit ñi nañ ci gën a bàyyi xel. ndax sëriñ bi jukko ñu topp ko lu baax rek la jublu. ak xëy ndax Sëñ Tuubaa nit ñi amuñ coom sa ko. njaarim demoon na ba sëñ bi wutub barrière. wër la ko ngir nit ñi amuñ sëñ bi sa ko loolu moom mënuñ ci dara. mënuñ dara ci ñàkk sag bi suñ dëgg seen dëgg Sëñ Tuubaa. ndax koy natt ko ci bopp rek Sëñ Tuubaa di gën sa lépp. waaye nag nañ koy gën a sellal di xam ne day mujj sax lañ ci jubloon ci lu baax. boo yeexee safaan ba lay nuru. ndax teggin boo demee ci mag ñi. am na ci ñu baax ñoo xam ne buñ masaan dugg ko di sumbi seen daal foofu la ñuy siyaare. ngir xam suñ bi xam dara jàmm. kon ku dugg ba ci biir jumaa ji nag di yuuxu ca kaw a kaw. loolu mi ngi bëgg a àgg foo xam ne. mbir bu xool fa mu tàmbalee waaye fa mu jëm nga xam. dana mujj ki fi ñëw sax dana ko firee nu ne. wala li xew ci jamono léegi. mooy loo def ñu ne shirk la. te murid yi kenn bokkale wu ci. ndax ku jàng mbirum Sëñ Tuubaa doo bokkale. man nag li ma jaaxal mooy. mais nan la mën a waxee loolu Serigne Bassirou. Serigne Bassirou répété ko ci occasion bu mu amoon ci émission bu mu doon def. parce que man damaa dem xidma di leen laaj ndax image bi ñu ne ma mais lii suñu image la kon yaa ngi koy doog a yëg. man leen mais lii man maa ngi koy doog a yëg. mais kañ la woon ba ñu waree. ba tabaski. ba tamxarit. ba màggal. bu la neexee diggi ba gàmmu. ay weer. mais benn matukaay jëluñu ko ci. mais loolu lu gën a upp sama bopp bi man loolu gis ma ko. kon jar na daal ñu jël ay matukaay. mais yow sëñ bi nañu waxante dëgg. woote nañ fi ba tey mais lii moo gën a doon woote farata. ak it lu tax bu ñu toogee ba bayaan bi waa ji bayaan ba muy waaj a jeexal. li Serigne Bassirou wax duñ ko teg ci rajo jumaa ji.
ñi koy topp te nekk ci biir jumaa ji di yéeg ci weti miiri sëñ Fallu bi di ko tiim loolu ñàkk war ma la ñàkk teggin la nañu ko dakkal te ñi mu ko sant ñoo ko war a dakkal kon lan la ñuy xaar pour dakkal ko parce que keroog fii bi ñu màggalee ba noppi mais nit ñi dañoo yéeg ci kaw miir bi di yuuxu ci wetu barabu sëñ Tuubaa bi te loolu mooy li métti sëñ bi nii lañ naan a nekkee ak sëñ indiscipline daf siy feeñ parfois mais parce que moo tax bi sëñ Rafa di wax ci màggal gi li tax sëñ bi dajale ñu fi dafa war a def jeexital ci sunuy jikko ñun am na yoo xam ne insécurité bii ñuy jàmbat bu ñu déggoon sëriñ bi tey jëfee ay ndigalam du ñu jaaxal assainissement bii ñu wax du ñu jaaxal problème mu comportement du ñu ko am ndax loolu la ñu sëñ Tuubaa jàngal macha allah